jërëjëf mbokki internet yi buur a ngi leen di nuyuwaat di leen ziar di leen ndokkeel naa leen man fu ngeen ma seen rek seen njëriñ ak lu leen di jëriñ rek laay sàkku dellusiwaat tey sama waa ji Cherif Sow Thierno Cherif Sow sama waa ji ndama ngi ci gàcc ngi ci waaye moom dama ni sama diggante ak moom ndam rek a ci nekk yéen ñi ma yàgg seetaan ak moom lopp juróomi at ñu ngi ànd di jëflante may dimbali jaam yàlla yi ci xam-xam bi ko yàlla dénk tey nag ñu seet siwaat ko fas yéene waxtaanaat lenn ci ay ponk xam-xam waaye aborder li nga xamante ne moom mooy actualité réew mi Cherif maa ngi lay ziar. ñu ngi lay delloo ziar bu baax pour géwél nu nuyu la beneen yoon di la nuyu bu baax di la ziarat di la baalu àq bu baax te di la baalu àq fekkete nga ma fii ci bërëb yi may liggéeyee ci wàllu xam-xam ñu fas yéene waxtaane waat xam-xam ndax loolu rek moo ñu ñor. man nee naa Cherif jamono yi gën a dem muy gën a gedd salon yeeg étage yeeg clim yeeg kër yu neex yi jamono bu ci nekk mu ngi ci àll bi ngir bëgg a dimbali jaam yàlla. waaw xam nga dafa am benn borom téere bu ñu naan Zabour Daawud mu bind mu ne jamono yow kayfa yadhaku liman ay xana bil mawti yow mi la woon ne jamono benn temps la rek te yàlla wax ci suratul Maxaarij wa narahu xariban yow mi yaakaar ne dee dafa sori mu bir na ma ni man dee ni balaa ngoon jot wa narahu xariban yow nga dee. Zabour Daawud bind ne kayfa yadhaku liman ay xana bil mawti looy ree bu la wóoree ne yow da ngaa war a dee. kon nag jamono da nga ci war a profité ci lu baax da nga ci war a profité ci wut xam-xam da nga ci war a profité jaam yi yéegi la ndax escalier jëm ci yàlla mooy jaam yi waaw nit ki ci nit nga mën a aw pour nga amee martaba waaw moo tax tout le temps dañuy sàkku xam-xam pour mun a faj soxlaay jaamu yàlla yi ba ëllëg loolu yàlla borom bi subhaanahu wa taala mun ñu ko fay. waaw Cherif gaañ yi liñ may jàmbat ci wàllu noob bari na sëriñ diw jox naa ko sama xaalis pour noob. Cherif yow ca daara ji sax da ngeen naan fooye noot ci daara ja muy nekk ay nopp yu efficace tey nag ma bëgg ñu waxtaanee spécial nopp yan xeeti nopp yoo moo am ak ci ban jamono la ñuy soxlaa nopp ndax nopp dafa am woj am gaa ñi duñu ko ràññatle noot mooy ci wàllu charme lay dox ci wàllu mbëggeel ci wàllu nangam bu dee woj mooy da ngay bëgg technique ki loxo ba mu dégg la. xam nga technique ki loxo lépp loo ko wax wala nga soxla ci moom dara loolu wolof naan wooj waaw loolu dafa am beneen façon noob tamit beneen façon noob ci li muy dem mooy kii da nga ko bëgg a takk soxna wala da nga bëgg mu nekk sa nekkaale nga bëgg ko noob bu nekkee ci wàllu pël nag ci wàllu xam-xam liñ daan noobee du ñu noobee buum der la ñuy noobee. lu tax der. waaw li tax der mooy li yàlla def ci der moo bëri waaw. ñun deru boo ñu reyee xaru tabaski ba pare der ba li ñuy jël weer ko ba mu wow buñ ko weeree ba mu wow defar ko ba mu baax di ko noobe mooy der bii nga gis nii mooy der bii nga seen nii moom la ñuy noobe léegi nag da nga koy fas fi nga ko fasee boo ko fasee ba pare boo ko sàndee ci kaw bu nekk tag na fi nga ko sànni da ngay xam ne noob bi jàpp na léegi nag nga doo ko xam noo koy defee yenn saa yi nga noob boole ko nen bu nekkee ki ngay nopp dafa dëgër bopp da ngay wut nen wu ganaar beddi xam nga ganaar wu boofee ay nen dina am nen boo xamoon du ko tojol daf koy beddi mooy nen bu xeeñ bi pël naan ko gedal xaral de léegi nen boobu ngay jël boole kook noob wi boole kook puun boole kook sagaru jigéen buy doog a génn nga taal ko ci kaw mbalit léegi boobaa ki nga noob day nekk ko xamante ne sa jaam lay nekk lépp loo ko wax da koy def am na ci tamit noob yu mag yi daan def noob bu gën a garaaw léegi loolu wante loolu noobu tur yàlla la xam-xam la da ngay wut mat la léegi noob bi ni nga koy bindee dafay mel ne zaaru mbaam tur ba nga jël ko def ko ci làmmiñ gémmiñ gi bii nga jël def ko ci bakkan bi bii nga jël def ko ci bopp bi bii nga jël def ko ci baat bi bii nga jël def ko ci biir bi bii nga jël def ko ci tànk yi fekk ci kaw mat la bi la noonu nga bindee turu yàlla bi wante turu yàlla dafay taxawee comme genre mbaam léegi nga dugal ci tur yi ba pare bu ko defee comme genre janj bii rek nga gas nag ba mu xóot nga dugal ci mat la bi fekk gas bu yaatu la nga taal ko bu falaam bi jugee ci kaw ba mat la bi ba tàkk ba jeex tàkk kooku yaa ko moom nit kooku mëntu la rëccu ci àdduna léegi loolu lépp xeeti noob la wootal nag ba lépp loo ko wax nit mu def ko danañ koy def àlluwa xànjar ñu am benn tur buñ naan xaxaaru wootal la ci ba nit ki boo ko gisee da ngay mel ne ku tiit te am xay bu ci sa kanam soit que mu nekk nit ku weex wala mu nekk wante tur bi boo ko xasee ba tëbb dagg ci musalasitul Ghazali
liggéey ci la nga ciy liggéey lépp loo wax nit da koy def ba léegi mag ñi daan nañu wootal nit ci dàll carax woo for fekk dàllu càmmoñ la nag ñi daan nañu wootal nit ci léttu jigéen bu mu sàggane moo tax ñun daan wax nit boo léttoo boo sa kawar rusee jël ko nga kii ko nga lakk ko même kawar dañ ciy noob nit daan nañu noob nit ci jën yii nii waaw ci gémmiñ gi ngay def noob bi ak ci biir bi nga suul ko nga mel ne ni ngay suula néew da nga koy suul mu taxaw waaw du jublu penku nag wan day taxaw léegi bu taxawee noob boobu tamit day fonctionner ci saa si jooni lay waaw jooni boobu day fonctionner ci saa si noob bëri nay façon wante ka ngay noobal noob da ngay même xeer dinañ ciy noob tàngal mante feres dinañ ciy noob tàngal mante feres bii nii dañ ciy noob monsieur nu ñuy noobee ci tàngal lam yatmisuhunna insun qablahum wala jaanun la ñuy noobee ci tàngal mante feres ñun bañ nekkee daara ja dañ ko daan foowee moo tax taalibe boo gis bu ne aw ci daara ja bu nekkee sëriñam laaye biira na ko du sonn ci àdduna ndax dina ko jox xeeti secret ci biir alquran yoo xamante ne dina ko permettre mu dund bu am calme noob dinañu noob ci guy ndax di nga jël noob bi defar ko ba pare bind ko ci yére wut pont dafa am façon pont yooyu def nag nga daaj noob bi ci biir guy gi dugal ko ba mu kii. ndax man dinaa fekk guy ñu daaj ci ay yére daaj ci ay dàll loolu dama koy mës di posé wu la question ñii li ñuy daaj fii lu mu doon. waaw loolu yëpp ay xeeti noob la ay xeeti wootal la ay xeeti sëf nit la xam nga yenn saa yi man dinaay gis télé bi nit di wax ñu naan kii wérut kii deful dara day fekk dañu koo soof ba mu xamatu lu muy def. ba wala yenn saa yi ñu sëf la ba nga sonn sa kanam changé sa yaram changé dootoo amati wér gu yaram fekk dañu laa sëf ci ay guy dañu laa sëf noonu la bone man noonu laa ragalee sëf waaw te nga gis ci àll bi dañuy sëf façon nit bu ne même ba ci kaw télé bi nit ñi dañuy wootal ci kaw télé bi dañuy jël ay liggéey sànni ko ci kaw télé bi ay accident di am ay affaire di am yooyu yëpp. koo xam ne yoonam nekku ci woon sax. waaw fekk ko xam ne yoonam nekku ci woon mu deewaale ci moo tax xeex baaxut xeex bu amee ci réew mi politicien rek la arrangé wul peuple bi waaw ndax politicien deret bu tuur wàññiw ko dara waaw. Chérif ba tey développé nañ ci noob man buur damay laaj leget gi nga nañ ci teg ñaari socc benn tax ak la ci biir ba noppi xaatim biir leget gi loolu yéem na ma trop te xam naa ni doo def yow ci neen. waaw xam nga leget gi dañ cee bind ci biir wala daalliina bi nekk ci biir alquraan wala daalliina ba ko yàlla di wax def ci yahud yi ak nasaare la doon wax da leen waxoon yéen a ngi bañ li may wax te xayril maxduubi alayhim yéen xam ngeen dëgg li nga xamante ne moo am merewuma leen defu leen dara réerul leen léegi nag xawaatim wala daalliina dafa am léegi xawaatim wala daalliina nag bu nekkee da ngaa bëgg ci say leket boo ci sangat nit la mu bëgg mu koy am mu bañ a réer ci addunaam ndax réer mooy la ngay wut amoo ko da ngaa réer léegi nag wala daalliina la mag ñi daan jël ak xul leen yusiibanaa illaa ma kataba allahu lana huwa mawlaana wa ala llahi yatawakkalul mu'minuun la mag ñi daan jël def ko ci biir leket léegi nag di ci defar ay càngat léegi nag loolu boo ci defee càngat kenn mënu koo tojal boo ko xasee ba sangatu kenn mënutul tojal sa ñaan. dara mënu ko yàq. xam nga ñaan dafa gaaw a yàqu surtout affaire de sunguf ak reen mën nga ko def léegi nii am leneen loola nit joxaat boo ko laalaate ci kaw sax ñaan gi yàqu. kon loolu des fois day indi Chérif dina ñaanal nit jox ko gàllaaj gu mu wóolu kooku jëfandikoo ko ci diir bu gàtt mu jël leneen jëfandikoo ko finalement fa lay mujjee mooy li ma Chérif defaloon baaxul fekk na Chérif la mu ko joxoon lu wér la waaye lam ca boole dafa mel ni neutre nga boole ak plus maanaam du ñu ànd. explose am nga xam nga tubaab bi ba muy defar oto temps bi mu ci am ni mu ci sonnee ba nga jënd ko léegi boo taxawoon wax ay xale ne leen gaari na oto bi yàqal leen ma ko nag bu ñu wutee ñaari xeer rek mën nañ ko yàq xam nga yàq moo gën a yomb. léegi voilà léegi nit mun na defar benn mbir nit jóge fale jënd sunguf ci marché jox la nga sangatu kooku def la saboote moo la yàq. léegi nag bu nekkee ñun ñi nga xamante ne ay pul la ñu nekk ci àll bi loolu doo ko ñemee def li tax doo ko ñemee def même boo ko bëggoon def maam ñi ñoo la ci dul baax sa ngor mayu la loolu nit mënoo am xam-xam ba pare di tappale loolu mënul nekk c'est impossible sa xam-xam moo la dul permettre pour nga tappale même boo bëggee tappale day ànd ak xam-xam ndax xam-xam nga xam loolu nga am loolu nga xam loolu nga mën a jàng loolu nga jàng loolu ngay tari
nit ki lu mu jàng loolu lay tari. Ceerno Chérif cangatam yu ci bari Chérif du ko laal ak loxo ñaare tax lay yool wala ruuxu. waaw xam nga plante dafa am solo léegi garab gi nga wutee garab gi nga xamante ne da nga am loo ko wutee boo koy defaree tamit da nga koy defaraat plante xam nga li garab la lekket garab la tax gi garab la sunguf si garab la lépp naturel la yow sa gémmiñ rek mooy accompagner ci ay jat. kon jënd sunguf ci marché rek boole koog dara ñoo demal jënd sungufu was-wasóor wala sungufu nangam nga jël ko boole koog nangam est-ce que wóor na. tubaab bi du ko def. waaw tubaab day bañ ko ba médicament impropre yi jaay ci marché il est formellement interdit. kuñ ci jàpp da ngay tëdd ci kaso bi nga jàpp léegi nag tubaab du ko def kon ñun waruñu ko def. kon nit ki sunguf dafa am ñu ko xam sunguf ki ko xam dëgg-dëgg bu la ci mayee tuuti boo ko sangoo benn toppaat ci ginnaawam pour mu may yàlla leneen. mais yéen xam nga Chérif macha allah allo bi sori na mais sa sunguf dafa saf. sap ñenn ñi sax da nga gis ku daan la buur neel Chérif soxloo ma xaatim soxloo ma kuru yàlla na ma mosal tuuti sunguf. loolu jaaxal na ma. waaw xam nga sunguf dafa nekk loo xam ne sunguf bu la wuyuwee dootoo sangoo dara lu sunguf waaw. gars yi nag coow bee fi nekk de ñi ñaa ngi naan sëriñ ci Europe nangam ak nangam Europe dañu ngi am xaalis. waaw ñu ngi am xaalis de am na ñoo xam ne day bu leen Ceerno Chérif tey woowoon léegi bu leen liggéeyloowul sax diw man la Ceerno Chérif joxal ma buur 4 millions ñu def ko ci saa si ndax fa ñu jaar ak Ceerno Chérif. waaw loolu la man tout le temps moo tax may leen bu leen di kaas xam nga bu leen di kaas yéen a ngi ci dëkk yoo xamante ne benn da ngeen a ñëw fekk ay jàmbur ñaar kayit yi nga leen di laaj moto loo leen ko ñett am na ñu fay nekk di njublang te ñeent tubaab yi génn ñu ngi leen di accepté génn wuñ leen waaw bu dul woon ñaan est-ce que dinañ fa toog bu dul woon ñaan est-ce que tey li ñu war a indi danañ ko indi. kon da nga jàpp ne léeg-léeg dañuy yàkkamti ñoom. léeg-léeg nit ki yàkkamti gi moom mooy faral la yàqal lu bari tamit booy wër sëriñ xàmmee ko xamal fi ngay dugg amal patience. nit da nga war di xàmme ay doomu aadama nit kay balaa ngaa dugg ci moom kay war nga xam kii am na xam-xam wala amul xam-xam wala am na fu mu aw ci xam-xam wala am na daal nit war nga xool ba pare doog a dugg. foo xam ne fa ngay sukkandiku. waaw faw nga am li arab naan xawaid mooy nga am cëslaay boo xamante ne lii war na ci mën a kii xam nga tey par exemple wax naa ko sama benn client ma ne ko da ngay dem ma ne ko bépp sëriñ bi mënul continuité mënul ñaanal doomu aadama. waaw ndax da ngay dem ci médecin koo xamante ne am na doctorat am na lu ne façon kayit bu ne am na ko nga dugg ci biir hôpitalam mu bindal la benn analyse nga def ko analyse bi am lu mu génne benn résultat mu génne mu bindal la garab nga dem di naan garab bi jékki-jékki nga demaat mu ne la talaata nga ñëw talaata mu bind la benn analyse nga ñëw def ko wax la nga ñëwaat alxames nga ñëwaat alxames bu defaat loolu rajo léegi yow nga jiw ci Chérif Sow mu joxal la sunguf yi fi xaw a tane mu ne la léegi ñëwaatal ma joxaal leneen nga ne ko déedéet la ma la joxoon nag te boo demee hôpital fere fa million wala 500000 pour sa jàmm yaram léegi yow boo ñëwee ci ki aw ci daara ji nag buggoo sax dara yow gëmu léegi nag. waaw te ku gëmul nag du neex a ñaanal nag. déet man moom boo ma gëmul bu mu woo. waaw boo ci amee sikki sàkk. man boo amee sikki sàkk bul ñëw. boo amee sikki sàkk bul ñëw Chérif. àll bu métti bi tàngoor wii burgewel waaw nit ñëw ci di la liggéeyal sonn ci def ci lu ne boo amee sikki sàkk toogal sa kër. man de nee naa Chérif nu mu mën a yàggee ci àll bii man jaaxal na ma ndax man doole naa sëkk Chérif ñu ñëw nag ci beneen mbir ku ne xam na ni mbiru Adji Sarr Ousmane Sonko yëngalaat nañ ko te ragal naa ni bu njëkk ba 2 fukki bakkan ak benn la yóbbu woon bii nag kenn xamul luy xew te nit ñi tiit nañu li ñu naan le pays retient son souffle. waaw réew mi moom li ma waxoon rek mag ñi sangoon nañ ko sangoon nañu seeni doom sangoon nañu seeni sët ñi nga xamante ne ñoo tax ñun ñuy xeex di sonn ñoom it ñu ngi sang seen bopp. mooy politiciens yi. waaw ñu ngi defal ñaan seeni bopp ban na boo xam ne dañoo am spécial oto yi ñuy demee ci sëriñ si sax ñoom far. waaw ak salle de bain bu ñuy sangoo. waaw am spécial mbubb yi ñuy sol bu ñuy dem ci sëriñ si. waaw ak bu ñuy wuj ci procès. waaw léegi nag jeunesse bi nga xamante ne
mënuñoo ñàkk bañ a génn ndax seeni leader ndax kenn ku ne da ngaa far rek. am nga ci droit. waaw waaw. aduna moom xeex yàgg na fi dañu waxan dëgg te yàlla moo tax. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf ko jox jaay si pour mu taxaw xeex. pour diina taxaw. kenn ku nekk ak sa philosophie bi ngay doxee. wante réew mi moom ñi yaakaar ne dina yàqu comprendre nuñ Sénégal li ko yàqu yombut Sénégal ñun su pays yi ñu wër yëpp ñu ngi ci xeex te ñun nekkuñ ci xeex. ba tey de gaa ngi naan la menace est imminente taxul mu ne. koor gi yow xoolal rek Sénégal li muy feree ci xaalis wàllu lekk ak naan ci wàllu koor xool li muy fere ci korité xool li muy fere ci tabaski xool li muy fere ci màggal xool li muy fere ci gàmm xool li muy fere ci tamxarit boole ko tabax kër yu rafet boole ko oto bu wàcce ci réew mi ñoo koy njëkk jënd boole ko ti tabaxi daara di def lu ne yow loolu nga yaakaar loolu neen la ñaan moo fi am de. xam nga Chérif man dama gëm ne ñaan am na ndax ñi ñu fiy tudd ñëpp dañoo am ñaan boo jëlee ku mel ni Wally Seck tey am na cumukaay loolu mës nañ ci wax ma ko doon tuggaleeg fii ay artistes nga ni ma diw ak diw ak diw jamono bu ci nekk Wally Seck moo leen di tiim parce que dafa am ñaan man yooyu révélation yi su ma koy fàttaliku damay gëm ni ñaan am na. waaye xam nga ñaan yàlla dafa am lu koy gunge ñaan yàlla li koy gunge mooy sarax képp ko la dax joxe lekk ak naan dàq laa joxe saraxe dàq laa dugg ci hôpitaux yi kooku moo la ëpp ñaan kooku bu ñaan loo rek dafa lay raw nit ñi foofu la ñu rawante ci ay biddéew rawante ci ay sarax léegi ñaan nag dafa am jamono am temps am heure ajjuma bu mujj ci weer ak lundi bu mu njëkk ci weer ak jour tam xarit ak bu ñu tabaskee ba ajjuma bu njëkk baak ba lundi bu njëkk baak alxames gu njëkk gaak lépp mag ñi heure baak temps ba yëpp loolu dafa am foofu la nit ñi rawante ñaan dafa am temps am heure dafa am jour yoo xamante ne bu ci nit defee benn yëf wecc na yow téeméeri yëf yoo def loolu nag ñëwul ci biir musiciens yi ci biir politiciens yi da ci am ñoo xamante ne dañuy am sëriñ soo xam dañuy xam loolu. ba ci biir footballkat yi. ba ci biir footballkat yi man damay xam jouru tam xarit ca ngoon xam naa sirru asaabul kahfi boo xamante ne ñoo ngi ko composé ak yamlika maxelina marnuusun dabarnuusun ci ak xitmiirun xaj ba leen accompagné woon xam naa ci la may liggéey ñu ànd man ak yow ci ànd ba ci kaw jànj ma defal la càngat loolu ci àdduna boo siiwee fépp foo woote boo toogoon yow donc même boo deful publicité ñu ñëw fekk la fa. Chérif fi muy tëjee sa waa ji bugguma koon tudd di weer secret sa joueur bi bu ma nee sa joueur bi rek xel yëpp d'accord joueur yi bari na waaye joueur Sénégal bu mag bi nekk ca Allemagne équipe bu ñuy wax Bayern ñu ko daan Sadio Mané fan yee alerté woon nga fi ci gannaaw avant coupe du monde bi ay mbiram baatin mën na ko doxalaat ba mel na meloon. Sadio Mané est-ce que ay sëriñ commencé woon di noos. xaalis bi bari. te loolu laa ragal. waaw noos gee bari. ñu ba ko ñaanal. waaw Sadio Mané beese wu na trop ci wàllu ñaan. Sadio Mané problème ci wàllu tubaab wax naa ko ba waxtaanoo ko ak benn Modou ma ne ko boo leen tukkee da ngeen a fekke nit ku weex xamula da ngay def sa bopp ñaan pour mu mën la adopter Sadio Mané problème adoptable la am. ndax équipe bu mu dem dina am ko ñu ko fa bañ duñ ko paas duñ ko fa bëll kooku problème ay sëriñam ñoo mënul ñaanu adoptable. problème adoptable la am. déggoo ma tout le temps waxtaan ak Modou nooy tukkee nga fekk koo xamante ne bokku leen dara du julli du def dara léegi nag léegi da ngay wut sëriñ bu mun a defal nit lu adoptable dafa am ñaan boo xamante ne da lay adopté ak nit ñi. lu soppulu waaw adopté la ñu nga jaral leen lu ne ñaan woowu la manqué man na lépp lu may def. ñaan boobu la manqué dama wax ni Chérif révélation yu ne def nga ko waaye gars yi ndeysaan bu ko mel ni Thierno Chérif génne def révélation dañ naan sëriñu internet la nee naa sëriñ si ngeen fii dégg yëpp ni ko Chérif di waxee suñu kilifa diine yëpp sëñ Mountakha ci internet bi lañ koy gisee sëñ Babacar Sy Mansour ci internet bi lañ koy gisee sëriñ sëpp donc internet bi am na njëriñ te Chérif li mu yor bëgg dimbali jaami yàlla est-ce que buñ ko bàyyi woon mu toog ci daara rek jàpp ñaamborom kenn dina jariñu ci ñun déedéet donc feeñal bi dafay am solo pourtant dem nañ fii naga ni daaw am na émission bu ñu defoon fii ci benn dëkk nga ne mooy kat boobu ñu naan Coumba Gawlo Seck nangam te boobu Coumba Gawlo amagul sax problème mu voix am boobu bañ ko opéré bu fekkoon ni boobu dégg nañ la xëy na ay bokkam dinañ jóg. waaw te waxoon nañ ko. léegi xam nga li am mooy man dal na ma nit woo na ma téléphone di xool ba xam fan laa toll ci njàng
di la nat sa àll. waaw natt ma ci téere sëñ Touba ñu dem ci man ak moom ñu natt ma ci Alaaji Malik ñu dem ci man ak moom ba ci mu indi téere Seex Saad bu ba mu ko indee am na fu Seex Saad bu di wax ñetti zaatu ci benn bayit zaatu bu ci nekk ma wax ko li muy dem waaw léegi nag yooyu tamit yooyu mooy waral nit man tey ma yee benn mbir ci yëf yi mooy la nit mënul nekk sëriñ lu dul dafa am xam-xam nit mënul nekk ku ñaan yàlla lu dul dafa xam yàlla garab yi dañuy dégg wax comme yow mbindeef bi ni ngay déggee garab noonu la ñuy déggee nit ñi dañuy am ay sant dañuy dégg jat boo waxee ak ñoom lépp loo leen ñaan ñu may la ko wante boo xamul nan ban façon boo xamul seen langage mënoo wax ak ñoom. te garab yi ni ñu amee langage noonu la ko rab yi amee noonu la ko jinne yi amee noonu la ko njanaaw yi amee. waaw loolu yonent yàlla Souleymane yàlla mayoon na ko loolu lépp waaw mu doon wax ak njanaaw yeeg doon wax ak ñëpp daal doon wax ak jinne yi doon wax ak ñëpp loolu tamit daf ci am solo waaw njàng mi am na ci solo. njàng mi am na ci solo waxoon naa leen ko Thierno nooy tàggu. waaw li may tàgguwaat rek mooy yàlla nañu yàlla defal ci suñu réew mi jàmm te jàmm mooy am ci réew mi yàlla mooy joxe nguur képp ku mu ko jox man Chérif ànd naa ak yow man ñëppay ñëw ci man opposants yi dañuy ñëw ci man waa nguur gi dañuy ñëw ci man ku ñëw la ma amee dinaa ko yëkkati jox la ko ëllëg ku yàlla jox nguur gi yow laa ko yow ndax yàlla moo amee nguur ci lenn ci ay daggitam la yëkkati xoolal ñun ñëpp ñoo ngi xeex ñoo ngi xuloo ñoo ngi xëccoo wante yàlla du fooye nit ñi réew mi am na ay imam am na ay chef de village am na ñu ay baax am na ñu ay waliyu am na ñu ku ne ñooñu nekkul n'importe quel nit moo leen di jiite yàlla pare na de. di nga jiite ba jiite ku la gën. waaw te yàlla soob. waaw jiite ki la gën nag balaa nga koo def day fekk am loo motale ci jikko am loo motale ci wàllu ñaan am loo motale ci wàllu yàlla am loo motale am loo motale. nee nañ yéen pël yëpp Macky Sall ngeen di ñaanal de moom ngeen faral. man loolu jaaxal na ma. dañuy wax rek pël yi ñëpp la ñuy ñaanal loolu wax la rek pël yi ñëpp la ñuy ñaanal pël yi dañuy ñaatal Ousmane Sonko dañuy ñaatal Macky Sall dañuy ñaanal Mbaye Niang dañuy ñaanal keneen ak dañuy ñaanal sax président Amérique sax bu ñëw ñu ñaanal ko waaw ñun ku ñëw ñu ñaanal ñun ci àll bi lañ dëkk àll ku dëkk ci àll du beddi kenn ndax daf bëgg nit ku dëkk ci àll du bedd kenn kon Chérif in uridu ila al islam istataatu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa alayka salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh